مدادي وأقلامي لكم عام جيشش سرورا عظيما لانتهاء عام بكسصي للقادة الوجور والمسالم بالتي والجسب وإني سالم صلي على سالم والمسلم أصادق صديق صلاة تسلم وهب لي العلم سيل والعمل أسالي الذي يكمل الأمل. بسم الإله المريد مسنوات في أي بيت ديوتك بكي جليد خلكم جنونا ننكوات. بسم الإله المريد مسنوات في أي بيت ديوتك بكي جليد xelkom di ñëw na nan ko waat. asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sant Serigne Touba su ngeen gisee lii nag danoo jëm ci xew-xew bu mag lu ko waral Serigne Saliou borom jàppandal borom ndooga borom xabaan borom jurul def ni mu defal gaa yu baax yi yar leen def ci ñoom loo xamante ne fépp fu ñu dem dañ ne dañuy wane jëfi Serigne Saliou moo waral tey bis bii ñu ànd ko mbokki taalibe yëpp ku leen gis nii xam ne ñii la Serigne Saliou defal waaye baax li muy baax dem mënta ñàkk waaye Serigne Saliou bàyyi na fi ku baax mooy kan Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou matale lépp léegi nag gars yi dañ ne duñ ko bàyyee liggéey bi dañuy ànd ak moom mbàcc mi nga xamante ni daa am mbàcc mi nag moo jub si ku gis jëw di ñi ma toogal xam ne looloo waral jataay bii kon nag dañuy woo ñëpp di ko yëgal ñëpp fépp fu dong nga nekk koo xamante ni jaar nga ci Serigne Saliou ñoo ngi lay yëgal mbàcc mi fépp fu ab soppe nekk ñoo ngi la koy yëgal di ko yëgal waa Touba Istanbul gépp bu ngeen gisee ñi rek xam ne ci Serigne Saliou rek la ñuy dox kon nag danoo nekk ak jawriñ joo xamante ni mooy Serigne Matar Gueye ak Serigne Dan Beng xam naa dañuy jox kàddu gi rek Serigne Matar. asalaamaaleykum mbokki Touba Istanbul ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara di leen jox seen wàccuwaay ñoo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi loolu te wér di ñaanal bu baax Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou jàmbaaru Serigne Touba ji nga xam ne jëfam ci yoonu murit ku ne teg na ci bëtam ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér mbokk yi bu ñu tuddee Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou te nga xam ne ñun ñi nga xam ne dañoo nekk ay dongay tarbiya nekk fii Touba Istanbul liggéey bu mag. liggéey boo xam ne liggéey bu rëy la di ab cër bu mag a mag mu yëkkati ko teg ko ci loxol jëwriñ ndongee tarbiya yi muy bàcc jëri roñ gerte gi roñ ngooñ mi for pàkk yi ba mu set ngooñ mi nag buñ koy roñ Touba lañ koy yóbbu gerte gi it dañ koy dajale waaye ca biir daar ja lañ koy dajale waaye ngooñ mi lépp sëriñ bi dafa joxe ndigal mu dem Touba ca benn barab fa lañ koy dajale mbokk yi nag liggéey boobu dafa laaj mbooloo mu takkoo takku dafa laaj addiya ju takkoo takku addiya jooju nag mën naa ne ki nga xamante bi nii moo jëf-jëf ju rëy jooju ndax defe naa ne ab tool moom ki ko bay raadu ko ruuj ko ji ko ba mu ñor nga déqi ko naaf ko def naa ne bàcc ko jëri ko warul laata ndax defe naa ne loolu bokk na ci li gën a yomb ci am mbay kon barke bi mu ci bëggal ak yiw bi mu ci bëggal ba mu tax mu jël liggéey bi jox ko dongay tarbiya yëpp yiw woowu dafa nekk yiw woo xam ne yiwu mag a mag la yiw yi nag dañ ko bëgg a séq ak mboolem murid yëpp di siyaare waat bu baax nag sëñ Moussa Andi Gueye ñu ngi koy siyaare bu baax moom mi nga xam ne mooy daayira jëwriñu daayira fii Touba Istanbul ñu ngi koy siyaare bu baax di jël woote beeg ziar beeg lépp di ko teg ci loxoom di ko jaare ci moom xam ne comme moom moo fi nekkal jëwriñu Serigne Touba di ci yoonu murit muy jàmbaar joo xam ne si bi nii ak jàmbaaram kenn dootu ko weranteeti kon ñu ngi jiital ci woote bi ci jëmmam jooju di ci woo waa Touba Istanbul gépp di xamal ñëpp ne liggéey bi nag liggéey la boo xamee se bi nii liggéey bu kawee la képp koo xamee se bi nii Serigne Saliou moom ku ne xam ne ñemewut bor dafa amuk pay nit la koo xam jëmm la joo xamee se bi nii loo ko jëfal lu mu néew dana la fay jëf jooju kon mbokk yi ñu ngi woo waa Touba Istanbul gépp
woote bi nag sëriñ bi lottu ci barke lañ ci yéene suñu bopp yéene ci mboolem koo xamante bi ne ab taalibe murid nga ak ab julli sax la ñuy wax kon ñu ngi woo ñëpp ci liggéey boobu am na ci ñoo xam nag ndeysaan dem teew dana leen xaw a të waaye nag ku mënta teew war a mën a teewal ji nag mooy foofa nag dara du fa doy addi ay koppar du fa doy lu mel ne ceeb ak diw du fa doy lenn du fa doy lépp loo xamante bi ni taalibe Sëriñ Tuubaa ya fay dem dañ koy jëfandikoo rek dañ koy soxla kon képp koo xamante bi ni foog nga ne jëf foo côté boo ci mën a jëfale sëriñ bi rek nga jëfale ko ci côté boobu kon ñu ngi ci woo waa Touba Istanbul gépp di jiital ci woote bi sëñ Moussa jërë ngeen jëf salli ala saalihu wa huwa muslihu asadiqu sidqu salatan tuslihu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi amati mbégte di sant yàlla sunu borom mu may nañu fekkeeti xew-xew bu mag bii nga xam ne Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou moo jël liggéeyu mbàccum Xelkom nga xam ne ci liggéey yi gën a mag ci wàllu mbay ci la bokk mu ne du ko jox kenn ku du dongay tërbiye Serigne Saliou yi waaye ginnaaw ba mu defee loolu ba noppit dafa xamle ne defu ko ngir wut ci àdduna moo xamal ñu nañu kon woote boobu yi duma leen tere ngeen woo seeni mbokk ak seeni xarit ak seeni am di jàmm loolu moo waral woote bi fi gaa yi tàmbale rek foofu laay sose mooy jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi jëwriñ ji am di Moustapha mi nga xam ne wax dëgg yàlla saa bu ndigal li jibee ci donge tarbiya yi bu ñëwee yëgal ko mu def nii mu def ñi ci war a jàpp ñëpp jàpp si mu ànd kook ñun liggéey boobu nag mbàcc la ak jëri roñ gerte roñ ngoon Serigne Cheikh teg ko ci loxo donga tarbiya yi waaye moom it day wax ne ba mu toogee daa wax ne dafa fas yéene liggéeyal Serigne Touba ni ko Serigne Saliou defe woon soxlawu ci ndimbal ragalu ci wéetaay lu mu ci dajal baax na lu ko ci dal baax na mu digal ñu it nañu nañ doxe noonu waaye borom liggéey bi daa waxoon ne du fekk lu yàlla yaatal mu xatal ko looloo waral woote bii daayira Serigne Saliou bi nga xam ne moo ne ci dëkk bi muy Kansul Muhtadina muy Noorul Muniru Touba Istanbul wax dëgg yàlla ay weer a ngi nii ña nga cay dox def nañ lañ war a def dajale nañ seen ay sas li ci des nag mooy ànd kook daayira bu mag bi muy Kansul Muhtadin ci njiitul jëwriñ Amdi Moustapha yëgal ko mbokki taalibe yi ci dëkk bi yëpp xamal leen ne leen le 26 novembre la incha allahu rabbi képp koo xam ne tàbbal nga ci sa ñax dana egg fa mu war a dem départ bi nag mi ngi nekk njaareem kër Serigne Mori Mboup ci li ciy jaare di profité di jaare xalifa ba Serigne Fallou Mboup wax dëgg yàlla liggéey la bu am solo boo xam ne ci loxoy donga tarbiya lañ ko teg du ñàkk nag bu ñu woowee jëwriñ Amdi Moustapha ak jullit yi ci dëkk bi yëpp am na ñoo xam ne duñ mën a ñàkk tudd seen tur muy ku mel ne jëwriñ Abdoulahad mi ak waa Cargo Medinatul ñu ngi la koy yëgal ndaka jekk moom daaw ci génn Amdi Moustapha mooy jëwriñ ji waaye moog sëñ Sadeex Almuntaxa Cargo ñu ngi leen di woo di ci woo nag sama xaritu bopp Almiru Silla daaw dafa yëkkati addi ju bari jox ma ko boole ko ne ma dama lay jox oto ak chauffeur ba Xelkom ci jeex am nañ yéene tudd ñëpp di woo Matar Saliou moom ci mbooloo mi la bokk waaye dafa am bitigu boppam boo xam ne MSD la te ñoom it dañ ciy am taxawaay bu rafet dañoo xam ne bu ñu limee du fi xaj waaye bàyyiwun kenn képp koo xam ne liggéeyal Serigne Touba ñor na la liggéeyub Serigne Touba ngoog ñu ngi la ciy woo di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw kon mbokk yi woote baa ngoog le 26 novembre la kon nag ñoo ngi ciy woowaat ñëpp ku ñu yoroon bor rek ñëwal fay si ku ñuy lebal ñu ci bisub Serigne Cheikh Saliou bii bisub Serigne Saliou bii kon nag ñoo ngi woo mu jullit yëpp di woo taalibe yëpp di woo soppee Serigne Saliou yëpp na ko ñëpp waajal jërë ngeen jëf di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla na fi yàgg te wér. bismillahi yéen murid ma soññewaat fi ay bayit di woote képp kuy jullit Xelkom ji ñëw na nan ko waaj bismillahi yéen murid ma soññewaat fi ay bayit di woote képp kuy jullit Xelkom ji ñëw na nan ko waaj alhamdulillahi rabbana di sant buur bi rabbana mam ki ñi may ñu fekke waat Xelkom ji ren ba di ko waaj sëriñ ak seex de laa di woo sa peeki donga laa di woo mbàccum Xelkom laa leen di woo le 26 la nan ko waaj murid bu naan suma soñoon
Seex Saaliw ne woon fi woon Xelkom ji tey ma dem fa woon Seex Mbàkke Saaliw ne nga waaj Tuubaa Xelkom mooy suñu sas Daaru Sukóor yëkkati sas ku yor sa mbir tanaan la kaay dawal te ñëw te bul ko waaj Tuubaa Xelkom mooy suñu sas Daaru Sukóor yëkkati sas ku yor sa mbir tanaan la kaay dawal te ñëw te bul ko waaj si dee fi fenti ay bayit di woote képp kuy jullit nga teewlu yi le bayit Xelkom ma tax ma di ko waaj jërëjëf Sëñ Saaliw midaadi wa aqlaami lakum aama jaysashin sururan afiman lintihaa aama baksasi